jëlal ñaan bi nga daal di koy mokkal waaye fexe tamit say njaboot sa soxna say doom daal di koy mokkal. ñaan bu gàtt la, borom bi subhanahu wa taala moo lay aar bi idnillahi taala, mooy ci yenn feebar yi ak ci yenn balaa yi, waaye ak ci yenn mu ngoog mbirum seytaane wala mbirum jinne, mooy ñii di sànni ay korte ak ñii di fexel ay nit ak yu mel noonu. na nga saxoog moom, mooy ginnaaw ba nga góorgóorlu foo toll fexeel daal di yore njàpp incha allah. rawatina nag booy génn sa kër naam ak booy tëdd, waaye nga daal di jàng ñaan bi nga ne bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. nga wax ko boo jullee suba ak ngoon ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon. nga daal di waxaat bi audu bi kalimatillahi tammati min charri ma xalaq, boobu tamit ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon. yàlla moo lay aar, soxlawuloo takk téere, soxlawuloo dem ci sëriñ gisaanekat seetkat ak yooyu, ndax dèjà dem ci ñooñu soo demee ci seetkat sàndikatu pettaaw gisaanekat wala nga woote wala ñi di ko publicité télé, boo demee ci ñooñu boo jullee 40 jours yàlla soxlawul sa julli. te nag bu la ci kenn buñ la waxee nga gëm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen nekkatuloo jullit, subhanallah. kon yow bu doon da nga ci daan dem ñu la ci daan yónnee di la fa yóbbu ak yu mel noonu, tuubal bés ni ki tey nga dellu ci yàlla, ndax boo dee ci lii xamal ni mbugal bu rëy moo lay xaar ca bàmmeel, waaye rawatina bés penc. yàlla na yàlla xiir ñu ci alxuraan ak sunna. kon jëlal ñaan bi nga ñaan ko, ñaanal sa njaboot mokkal ko incha allah. yàlla na yàlla boole ñu ci ay xaritam.